Inshallah, inshallah. Aduna botundanay ujinan yow dangay jox sa morom naan amul siisaate amul siisaate amul siisaate suñu Afrikaay. moo tax man maa ko yéene 100 000 yooyu ngir jox ko. cër la ku la dimbale nga mën koo dimbale wax dëgg. bismillah. salaamaaleykum Papa Mbaye. Aminata Ça va. yaa ngi ci jàmm. waaw. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ah nañ def. Baye Sarr. ça va bien. na ngeen def. alhamdulilah. alhamdulilah kay. bàyyi nañ ci jàmm. naka mbokk ya. alhamdulilah. alhamdulilah kay. nii rek. alhamdulilah kay. alhamdulilah. bàyyi nañ ci jàmm rek. bis jàmm kay. alhamdulilah. alhamdulilah. baarikalla. baarikalla. Baye Sarr. maxu mii sa baay la. sama xaritu benn bakken la. te moom mii moo ngénte seex yi. maxu Baye Sarr mii moom xaritu Amina la. ndeysaan ndeysaan bari na bàyyi nañ ci jàmm. bis jàmm baax kay. nañ ci jàmm baax a baax. alhamdulilah. baa yéen a ngi góorgóorlu góorgóorlu. góorgóorlu bu baax. alhamdulilah. alhamdulilah. yow moom looy liggéey. man étudiant la. ah étudiant ngay liggéey. non non étudiant. day jàng. ah day jàng. day jàng. ah waaw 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 ndeysaan. ndeysaan waaw góorgóorlu. góorgóorlu ma sama baay nee na ma. xëy tëdd moo baaxul waaye li waaye di def di ci gis boppam. yàlla na la ci yàlla defal jàmm. te ñun ñi rek la ñu am suñu doom yi. bu ñu gisee ku leen mag bëgg leen mën leen a yor. ah duñ def lu dul ñaan. góorgóorlu. man de maa ngi master 3. master 3 3. ah bari na master 3 bari na kay. waaw. xanaa de moom payoor ga war naa baax ñett master ba payoor pay gu baax nga fayee ko de xanaa. yow tamit yow delloo si sa xel. kii BFM lay wut. day jàng. ah yow tamit. baax na. ñun moom dañuy sant yàlla rek. dëgg fa yàlla parce que dëgg fa yàlla. chaque weer ñuy am 18000. 18000. ah baax na de. 18 mooy ñetti junni. juróom-ñett téeméer. déedéet juróom benn téeméer. juróom-ñett. juróom-ñett la. waaw kii ñu koy sax. papa. tey de yow laa seesi woon. man waaw bismillah. yow laa soxla woon. ayca bismillah. waaw papa. donc tey jii lu doon na samay tànk lenn kese la. xam naa ne nag moom ku baax na. dëgg fa yàlla parce que waa koñ bi ñëpp seede nañ la loolu. danaa tabe. waaw di joxe xaalis. ba dëgg fa yàlla waa koñ bi yëpp kontaan nañ ci yow. sama papa ndawloo na la. sama yaay ndawloo na la. donc na doon ku baax nag. waaw donc waa dëkk bi daal bëgg nañ la. def nañ la sa xol. bu baax a baax. su ko defee nag lenn kese la woon. benn requête rek laa bëggoon na may ma ko. waaw ma bëggoon fekkee ni mën na ma ko may. ma ànd ak kii nga xam ne mooy sa doom Amina. ma yóbbu ko soirée ci 31 décembre bi. waaw soirée. ah yéen jamono moom saa sandi. dem yóbbu nit soirée moom mooy raket. waaw loolu ngeen tuddee yéen raket. waaw. waaye yàlla dafa def kii. raketut mënul raket ndax xale la. waaw léegi. baal ba mu màgg. waaw nga door a ñëw ngeen raket. nun amuñu problème sax waaye moom dafa doon xale. déedéet Matar déedéet ah comme da ngeen a bëgg a ànd baal yi loolu du problème waaw ndax nag seeni nopp man xëyuma rek ànd ak yaayam rek takk ko déedéet dañ doon ànd yenn saa yi ma bëgg a ànd ak moom baal yi ah sérieux nit nga. waaw déglu rek Matar kii demu de. déet mag ñi dañ ñu daan teg sart pour ñu génn ak xale yi jigéen ñi baal yi waaw mag ñi ak tey duñ benn. Seydou xale bi demu de. dama ne kii dina ko mën xam nga tey bu ma ko nee mu pompel ma 50 flexion 50 ma xool sa ñàmbarte wax nga dëgg yow kay mun fan laa ne. yow gis nga ñun yaakaar naa kan lañ ko mujjee def waay Ousseyn
te 200 lan ko def loo. mooy yow. sam papa ka def loo woon. mooy yow. 200 mu dellu ko fat ànd ak xale bi dem fi mu dem. léegi nag. ñun loolu sunu papa yi 200 lan tolloo ñun dañuy def dañ ciy teg 50. muy 250. léegi nag ban du kii de nekkul danoo du kii de juste xangar pour lan la. pour boo xam kii ñun kii rek lan am ci doom bu jigéen. moom rek la ndax di nga ko mën a sécurité. waaw kay. waaw loolu lépp pour xool la ba xam boo njàmbaarte. àndee góor di bu problème amee dina mën a sécurité la. waaw léegi dañuy xool sa njàmbaarte ci loolu. léegi dañuy defal fii pompe rek. di xaar ma woo seede. 250 sax ndax 50 yi ñu ci teg bu jàllee ngeen dem. ci série yi da nga koy ba enchaîner. fajar waaw. Jibi. ba fajar dem leen. Cuuj. kaay leen. ana Jibi Cuuj. kaay leen. wala père. déet peeroo gëj a gise tey amul kaay nii. c'est c'est léegi ci buntu bi. waaw taxaw leen nii. Matar jëlal kàddu gi comme yaay kilifa kër. waaw Jibi waxtaan bi sax yaa ko waral nag ndax gaa kii sax sa xarit la waaye nag yow yaa dëkk ci kër gi kii mi Saliou mi Baye Sall. waaw daa bëgg a ànd ak Aminata ñu indi génn dem Bali mooy seen yooyu ngeen di def muy 31 décembre Bali waaw léegi nag Jibi ñun bàyyi nañ leen xam nga lu tax ma woole lii di la ko wax ngir buñ génnee buñ àndee di dem nga bañ caa nekk di wax wala boog nga naan kii bu mu dem. man waxuma loolu moom pourquoi mu ñëw di toog ci kaw ñu loolu sa yoon newu ci. àdduna amul benn solo dégg nga boo leen buñ am dee war a dem 31. na la leen ñun ñii ñoo ko bàyyi pour mu dem. dégg nga léegi nag waaye moom mii daf noo war a sécurité kii bu baax a baax. waaw léegi nag ci sécurité boobu dafa am test ba mu ñuy defar. muy dañuy defar flexion ak pompe. bu ne 250. dégg nga ji bi yaa ngi ñu gis bu ne 250 la ñuy defal. nu compter ko ba mu mat sëkk bu matee. suba bu la neexee ngeen ñëw ngeen ànd dem dégg nga. waa kay léegi nii ah. waa léegi la koy def. léegi waaw. léegi la koy def acca pousse leen bàyyi voilà. yow Amina tey ngaa jug préparé. tegal préparé pour ngeen mën dem. déglu tonel bi balaa ngaa fàtt déglu tonel. bàyyi ko rek yow bàyyi jàmbur. ay yéen kii xale la. kii de boo ko gisee xam ne mun naa pompe. walla pompe yàgg naa pompe. étudiant yi. ndeysaan. ku yor compte gi. waaw bàyyi ko mu dem rek nga xool. bàyyi bu ma laa rek nga xool. tuut puusal may ko. noonu may ko randul. may ko. demal waaw. bàyyi ko yow bàyyi ko mu dem. bàyyi ko mu dem. mën naa commencé. waaw dama mën nga commencé kay. léegi Aminata wàññil ko. bàyyi ni ngay def ta nga wàññi ko. wàññil ko rek. wàññil ko. de compter ko 250 bariwul di. bariwul boole benn ñaar ñett papa bi Jibi mi ngi nii di photo. Jibi bàyyi photo yi. bàyyi sa sunak bi yow. bàyyi acca yow ay dara. ay sos rek la. acca demal compter ko Aminata. 1 2 3 4 5. père xoolal day sëggi benn taxaw sëggaat benn taxaw noonu la ñuy pompé. ah yow de wàllu entraînement xam nga ci lu bari. ayca waa def ko na tuut compté. mën nga ko waaw. na tuut acca compté. tuut compter. waaw compter ko. waa kay. man damay wàcc ah. waa kay compter ko. wàññil. maa ngi compté. da ngay compté. waaw noonu la noonu. zone yu yéeg. ah doucement. nank rek nank rek. booy tuut day dee de. maa ngi siggi nii gars yi. waaw. 2. acca waaw wàññil ko rek. tànk yi na samp. 3. na tuut compté. tuut compter ko. tuut xam na yëfi entraînement. tuut compter ko. ayca no compté. de tuut bàyyi mu dem rek. kaay lii moom moo ko. verre yi. verre yeeg kii bi moom kay yaa ngi fàtt. jox Aminata yóbbul ko joxal Aminata mu yóbbul ko. joxal bàyyi verre yi. toog nga kii du gis. Aminata terewuñ la de na nga xam ni say bàyyi terewuñ la. ñu la bàyyi lañ ngir nga dem moom moo la bëgg a yóbbu. compté ma. mu yow. ci biti ci biir na dugg leen. booy naka yéen a ngi baax mu ngi suus.
mais yow Rose yow la moo tax nga dëgër bopp yow néew ma la booy ñëw suñu kër nga woo ma téléphone baa nga message. yow yaa ma diggoon 50 000 am 50 000 yi ma diggoon pour 31 bi réveillon. 50 000 francs. waaw. et man dañ may juri comme ni ñu lay juree de yaa may dégg aw ma benn 50 000 yoruma dara. yaa ma ko diggoon daal maa ngi koy xaar dëgg boobu ba léegi gisuma ko moo tax ma ñëw. te da ngay insister nii. waaw. gis nga réveillon bi soo ñëwul loolu yow la sa problème man invité wu ma yaa may dégg. yow tamit yaay sama xarit bul def yooyu tamit waaw léegi bàyyi nañ 50 000 dégg nga. waay Seydou. kaay yaa waxoon waxet kër gépp a ngi rakat. kër gépp lan la. wayu yow jibi fóon day am sutura. fóon. booy fóonante doo bàyyi bu dugg ci biir kër gi doo la fóonante fii nekk. taxaw ci kër gi doo la wut bi nga nekk ci benn bi fóonante ni. donc man fóonu ma ko de. fóon nga ko. yow dama laa fóon yow. fóonu la fóonu la. maa wax dëgg. man yow ma loolu de. du ma sa morom yaa sa baay kan moo ciy fen père man su ma nee man la tamit damaa tiit rek. kon de dëgg tiit. waaw père kii sama ami de classe la am. tey sa lambe nga naan ami de classe. kay la bu ma ni problème boo yëgee sa bopp wax ma ko ma wutal la soxna. dama ci biir jibi ci biir ci biir way Sam. man nga bëgg a toroxal. yow la wut sama kër. man dama abbi si woon kay. abbu si woon kay kon nekk nga ni xale ci saa si. noo tudd. maa ngi tudd Rose Claire. gis nga li ma lay wax nii c'est clair et net su ma la gisaatee sama kër bopp laay def damay éclater sa kaw si yaa ngi may dégg na ngeen jàng toog seen kër yi gënal ci biti. balaa boobu na jooyal xale bu ñu koy xas day jooy. bàyyil ma tàmpal ko bàyyi lii. wax na la ni mu tudd de xam nga nu mu tudd. Rose Claire. ba ci. kii di njaago yow dégg nga ñu ne la xeexu njaago du jeex. yow dóoral njaago faramaareen bii nga xool ba njaagoy fekk ci la. foofu baaxul. waaw mata dañoo fóonante comment fóonante nan. dañoo fóonante nii. kañ dem. bu koy rey ba bu xanaa kañ dem. kañ. pourquoi muy. du ko fóon. nan nga xamee loolu. xam na ko de. lu tax da nga ko togn sur le sang. Seydou 31 décembre bii ku ci téewul sa doom daan ko reket. Inshallah, inshallah, aduna botundanay, ujinan yo dangay jox sa morom naan, amul si sade,